kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara jox leen seen wàccuwaay yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy mbaam a ngi nii mbaam mu dee mu ngi nii barke Sëriñ Saaliw xoolal mbaam mi fii la tëddoon de te fii xam ngeen ne secret mu ngi secret bu mag a mag waaye tey li ma intéressé ci mbaam mooy man barki démb moo ñaare ma fekk fii mbaam mi dee ba xaw a wow bopp baa ngi fi de mais may jaay yàkkamte ma ne naag fa bàyyi su ma ñëwaatee am lu ma fàggu ci bopp bi waaye gis nga yaxe mbaam mi te lii tey fi mu toll nii nit nga fay xaalis bi wax talan pour am ko xoola weewu mbaam mi wallaay ndeysaan seet ah oh te suuf si maa ngi ko fi bàyyi di dem mais xam naa ne ëllëg man danaa ko soxla waaw suuf si daa ne fi la mbaam mi tëddul waaye man li ma gën a remarqué mooy yax gi dama ko jël ndax am na lu ma ciy liggéey insha allahu rabbi yax gi yow nag sama waay su noppi yaa naan ma an sama wàlla ci yaxu mbaam bi loolu moo xam naa ko Cheikh Moustapha maa ngi laa ziyaara njing tarkal la xaaral ma ñëw wax la li ma ci xam maanaam barki Sëriñ Saaliw saa jaaxan mais tey arrêté def ma jàpp ndax man mbaam bi moo ci fii barki dem moo njaay barki dem moo njaay laa romb fi mbaam mi ma jaare ba xool ko ma ne tey naa ñëw bopp bi xam nga bañu mbaam tarkal la li ciy def yéen mu gën a xam waaw ñu ko xam na ni bañu mbaam lu am solo waaye man nekkati daal su ma yëgoon du ma nekk naan damay bàyyi ba jaar sax laa ilaaha illallaah waaye man tey fa laa amee bañu mbaam waaye te moo tax daal looy gis te di ko sàgganee nit ñi ngi am ko waaye ma ñëw foofu tuuti leeral xam nga sama takkandee ngi nii ci kaw mbaam mi yow mi ñu wax ne la demal ci mbaam mu dee nga ci nangam sa takkandere nekk ci nii nga tibb nii dem soo ñàkkee sax day maanaam yow si jëm la nga doon wut pour nga jariñoo ko dana jafe sooy wut dara nii nga def sa takkandere bu mu nekk ci kaw déedéet pourtant lii génn mbaam de génn bi baal ma jël ko fi ñu toll nii weewaay nii maa ngi koy gis lijjantuma ko mais xaaral ëllëg fii laa ñu fekk mu def lii gën a mbaam la. kon xam naa dama leen sant gërëm leen waaye daal lii lu mat a bàyyi xel la takkandeer bi nii ci kaw ku ko def gisuma la mbaaw déedéet gisuma la mbaaw lii ngay def nii sa takkandeer ba ñu nekk ci kaw garab ak xas ak kër xorondong lu ci doon sa takkandeer bu mu nekk defal nii sa takkandeer nekkee ci wet gee nga ñëw fàggu ci. sant leen gërëm leen di leen dig daje incha allah bi ci beneen mala wala ci geneen garab seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane bu Sëriñ Saaliw mbokk yi weew yaa ngi noonu am na njëriñ nefar yaa ngi noonu njëriñel kese la képp ku bëgg ko la seetal firal gént wala ak la caaju wala nga bëgg ko la ñaanal garab ndox suite ak émérite woote leen ci numéro boobu 77 861 53 25 incha allah rabbi mekkaan mi yaatu na léegi Dakar Parcelles Assainies unité 19 wala dëkk bu sell bi di Touba ci route du Sandikar ci kër Sëñ Assane Fall gi route du Sandikar bi nekk ñaari pneu bala nga àgg ci miir bu weex bi rek bu fekkee ñaari pneu nga jógee soo jógee bopp tëli boo romboo miir bu weex bi rek bala nga àgg ci pulaay bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey